mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi di mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii si résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne mooy jàkkaarloo jumaa ji ñu ngi gis noonu Ahlu Café Touba 2 ñu nekk noonu ginnaaw bi xam ne ñu ngi takk ndox mi kon xam na ne mën nañ ne daanaka ci kanam tuuti incha allah ngir ñu amal xam ne wàccaay dogg gis ngeen noonu ñu ngi takk ndox mi waaye nag dañ fàttali deuxième jour la ci weeru koor gi ñu nekk résidence Khadimou Rassoul gis noonu ndox mi nekk noonu mu seddu guy ñu takk ko ba noppi di ko def ci ay mbuus ngir waaye la xam moo di waxtu bi waaye gis ngeen noonu Ahlu Café Touba pain si njiital jëwriñ Baye Talla Gueye kon xam naa tamit jàmbaara lool dépp ba koor gi def teroo ba léegi moom mooy jiite li xam moo di commission mburu mi gis ngeen ko noonu ginnaaw xam ne mburu yi ëpp ñu ngi koy soos waaye nag ñu ngi ko tasaare si nga xam ne moo di commission yi ngeen gis noonu muy jàmbaar lool macha allah gis ngeen ko noonu mu ànd ak ñi nga xam ne moom ñu soxna yaay Lawa Ndiaye macha allah commission bi xam ne moo yor café gi jëwriñ sëñ Saliou nekk na moom tamit kon xam ne mën nañu dépp soo ba léegi tamit ñu ngi ci waar wi ànd ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba fii si résidence Khadimou Rassoul ginnaaw ba xam ne café gi noppi na ba na suukar ba noppi rek waaye nag ñu koy tasaare ci li nga xam ne moo di commission yi ne commission yi xel yëpp dem ci li nga xam ne moo di site yi nga xam ne nag Sëñ Touba dafa bëri ay site la ginnaaw xam ne café gi par ñu ngi koy def ci li nga xam ne moo di barigo yi ngir yóbbu ko si nga xam ne moo di site yi gis noonu mu am solo lool wala yi nga gis ni rek ñu waajal ko ngir mbokki taalibe bi nga xam ne yàlla dogal la ñooy dogu si nga xam ne lii ay mbokki taalibe bi ñoo koy jaayante ko indil ki nga xam ne moo di sang bu tedd mi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko loolu tamay ko wér rek ngir waajal nga xam ne moo di mbokki taalibe bi xam ne ñooy dogu fii ci résidence bi Khadimou Rassoul waaye gis ngeen mbokki taalibe bi ñu ngi toog noonu sàppe di tax nga xam ne di waxtu bi rek ngir ñu amal nga xam ne moo di dogg waaye den fàttali rek fukkeelu fan la ci weeru koor édition 2024 ñu ànd ko seen site bi ñu naan Ahlu Café TV fii ci résidence Khadimou Rassoul bi xam mooy jàkkaarloo jumaa waaye gis ngeen sang bu tedd bi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba bindum suñu Modou Fatou moom Cheikh Massamba ñu jàmbaar lool ñu ko ñaanal suñu borom yàggal fi loolu te ànd ak wér gis ngeen noonu mbokki soxna yi ñu ngi toog noonu ci nga xam ne lal bi di taaxirlu ñu nga xam ne di waxtu bi incha allah ñu ngi am nga xam ne moo di dog bi gis ngeen mbokki taal bi rek ñu ngi ñëw ndànk-ndànk di toog nii kon xam ne ñu ngi ndog moom daanaka lu si des mën nañ ne bareetul waaw gis ngeen mbokki taalibe rek ñu ngi noonu rek di taaxirlu waaye nag gis ngeen li nga xam te ne moo di sidi pare site la waaye gis ngeen noonu moo di Ahlu Café Touba yokk ba ñoom tamit nag jiitoon jëwriñ soxna May Bousso kon xam na ne ndogu yi mën nañ ne daanaka lu si des bareetul waaye mbokki taalibe ñu ngi noonu toog di taaxirlu rek nga xam ne di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di dog bi ginnaaw xam ne organisateurs yi rek lañ mbooloo ñu toog waaye nag ñu ngi toog noonu di taaxirlu rek wax bi gis ngeen soxna May Bousso nekk noonu waaye nag ñu ngi fekkoog ñenn ci ay jàmbaar ñu gën cee ràññee soxna Maam Jaara Mbacké ak sunu yaay soxna Astou Sall moom tey ñu ngi foofu noonu ci li nga xam ne lalu bi nga xam ne moo di soxna May Bousso nekk macha allah waaye nag dañ wax ne rek wéy leen di seetaan seen télévision Ahlu Café TV ngir boolem information bi xam moo boo liggéey seen tubaab bi dañu koy bëral gis ngeen mbokk taalibe yi rek di joxe li nga xam moo di xéwali ci courant bi macha allah jërë ngeen jëf